asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal wax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen indil gént kurus moom it bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi daan koy faral di ko laaj ñu gën cee def ak yaatal tuuti kurus nag xam nga ne ñi ngi ko jële ci caq ci ay jamono ci lañ ko jële wëlbati ko def ko ay kurus yi ñuy jaamoo yàlla ci jaamu yàlla yi wuute kon kurus lu jiitu lislaam la ndax gis nañ ko ci farawna yi ak waa Hind ak waa Faris ak ci saqaafa yu wuute ci xadara yu wuute ci civilisation yu wuute ñaare foo dem na da nga gis ñoom seen diine ñuy jëfandikoo lu mel ni kurus moo xam yahudiya la juif la wala masixiya wala christianisme wala ba ci islam kon kurus ñëpp koy jëfandikoo ci yu wuute kon lu yàgg la muy màndargal nag lu jëm ci wàllu diine ak wàllu tudd yàlla moo tax ñaare géntam ci lu ëpp ci loolu lay junju ku gént masalan di wérd ba sa kurus dagg loolu ñuy sikartu yàlla bari na lu leen di dal loolu dana tekki ijaaba dana tekki loolu ñaan gu nangu ku gént di wérd ba sa kurus tàkk ci asamaan si loolu it bari na sikarkati tur yàlla yi muy faral di dal loolu dana tekki ijaaba dana tekki ñaan gu nangu dana tekki lu borom bi subhaanahu wa taala dégg moo xam xalwatu nga ko doon defee wala riyaada wala danga jekki-jekki di wérd rek gis lu mel noonu bu fekkee da ngay sikar tur yàlla nag nga gént yor kurus di sikar am ku ñëw dagg kurus gi loolu benn ku lay yàqal la ci wàllu baatin moo xam rab la moo xam seytaane la moo xam leneen la ba tey ku gént gis ku faatu mu yor kurus di sikar loolu dana tekki ak texe ci moom loolu dana tekki ñaare ak texe ci ñi nga xam ne ñoo nekk barsax wala mu doon sikarkatu tur yàlla ndax xam nga ne ñi sikar tur yàlla am na ci ñoo xam ne yàlla may na leen buñ demee barsax ñuy continuer di sikar wala ñuy continuer di julli wala ñuy continuer di jàngal xuraan waaye am na ci ñu ko yàlla jagleel waaye al muhim koo gént gis ko mu koy def rek loolu dana tekki màndargam texe ndax tudd yàlla la ba tey bu fekkoon ne danga gént gis ku faatu mu jox la kurus mën naa tekk muy sàkku ci yow ñaan bu fekkee danga gént nag yor lu mel ni kurus nga koy joxe loolu bu fekkoon ne dangay di saxaar dara ak lu mu mën a doon loolu dana tekki sarax dafa baax sax ci ñi nga xam ne dañuy liggéey tur yàlla wala ñuy sakar lu bari ngay jënd kurus di ko saraxe léeg-léeg nga jënd kurus yor ko ab diir saraxe ko loolu mag ñi daanañ ko def bokk na ci liy maye ijaaba ku gént ñu lay dóor kurus loolu bu fekkoon ne da ngay ñaan loo nit
moo xam ndax danga ko dugguloo xalwa moo xam dalay ñaanal nii rek wala nga jékki-jékki sax gis ko, loolu dana tekki ku lay ñaanal ci yàlla. Gént ñu lay dóor kurus ñaare du lu aay, loolu mooy per yiñ lay dóor rek yooyu day misaale. Xam nga ne bu fekkoon ne nit ki danga ko dugguloo xalwa wala di ko ñaanloo dëgg boo tëddee guddi léeg-léeg lam lay defal yàlla mën na la koy misaal ci say nelaw. loolu fii ne dana am, ndax am na ci yenn xalwa yoo xam ne boo ko dugalee nit ki moom ci boppam day yëg wala muy gis bom lu ko wóor ne kii li ma defal dana baax. yu mel noonu danay faral di am. ku gént di nas kurus loolu lu baax la. kuy boole aw nit la, wala kuy dajale ak njabootam, wala kuy juboole mbooloo, wala kuy yilif mbooloo, loolu lu baax la. bu fekkoon na kuy liggéey ci wàllu fay wax ak yu demee noonu, loolu lu baax lay doon. maanaam bu doon coow li léegi mu jeex. bu fekkee ne nga gént nag nga yor kurus ba yàgg mu dagg tasaaroo, loolu mën naa nekk ak tàggalikoo, mën naa nekk ak coow ak xeet yu demee noonu, mën naa nekk it looy ñàkk. kuy listixaar soxna nga gént ñu jox la kurus, loolu dana tekki soxna su am diine. bu fekkoon ne jigéen nay listixaar borom kër gént lu mel noonu, ba tey jëkkër ju am diine la. waaye nag bu fekkee ne nga gént nitug yàlla, koo xam ne nitug yàlla la, ku ñëpp xam ko ràññi ko ci ñu xam ko ci yàlla dëgg ci sikartul yàlla ak njub akuk leer akuk wilaaya. kooku day bu fekkee da nga gént mu jox la kurus nga téye kurus gi rek mu dagg tasaaroo, dañ lay xamal ne ñaan sab cër la. ndax nit ku nekk dafa am loo xam ne wàllam la, xañ na nag man ngay jug di làmbatoo ba egg ci. ñoo xam ne commerce moo seen wàll, ñoo xam ne ñaane seen wàll ak faj, am ñoo xam ne leneen nag leneen. lu mel noonu nag bu fekkee da nga gént nituk yàlla jox la kurus nga téye kurus gi tasaaroo, rawatina am na ci ñoo xam ne dañ koy gént mu tasaaroo nekk ay oto, wala mu tasaaroo nekk ak jur, wala mu tasaaroo nekk leneen. loolu dañ lay xamal ne boo téye kurus li nga bëgg lépp dana la fa fekk. waaw bu fekkee nag da nga gént yor kurus ñu nangu ko, loolu ba tey ak yàqu la looy ñàkk la. bu fekkee da nga gént yor kurus yu baree bari nag, loolu lu baax la. ijaaba la, mën naa tekki ay tur yàlla yu bari, mën naa tekki xam-xam, mën naa tekki xikam. kon mbokk yi ay takk-takk yuñ leen indil la yoo xam ne yu am solo la ci wàllu kurus, yu mat a jàpp te bari na lu muy daje. bari na yu muy daje lool, te dana la dimbale ci nga mën a dégg yi nga xam ne sax indi wuñ ko. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal ak di tasaare vidéo yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.